غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant itam Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu. ñi wax yi nga xam ne mooy waral kafaara kon yi koy waral yi nga xam ne bu ko nit ki defee ay daan yu kafaara bu ñu ko waxee ay daan la daal xeeti daan la yu méttee métti yu ñu teg ki woor waaw yi koy waral nag mi ngi nii ba ci njëkk mooy ki woor lekk wala mu naan te defe ko ci gimiñ te tay ko boole ci lekk wala naan koo xam ne ci gimiñ la jaar te borom moo ko tay kooku day fay day kafaara naka noonu itam ki nga xam ne dafa génne man yi moo xam góor la wala jigéen la te moo ko tay doonte sax la ko génne da doon xalaat dong da doon xalaat teewlu di ko xalaat ci xelam ba far lu mu génn itam ñooyam rawat na nag bu defee la ne lu raw xalaat ba man yu génn kooku day fay day kafaara wala mu yéene ba ci biir mu daal di yàq yéene ja loolu mooy mi ngi mel ne mi ngi woor ñu tegal ko aw ñam woo xamante ni xëy na bëgg na ko amul dogg ci xolam bu wér a wér lekk ca bu amee dogg bu wér ci xolam lekk ca rek loolu rafetlu ni yàlla maanaam yàq yéene ja la doonte bàyyi na ko ginnaaw bi tam teewul day fay day kafaara waaye yooyu yëpp nag dañuy wax ne bu fekkee da koy def te dugg ko ci taawilul xarib lay yàq taawilul xarib mooy mu def lu yàqu koor waaye ba mu koy def daa jàpp ne sañ na ko moo tax mu def waaye dëgër bopp ak ñeme yàlla taxu ko woon a jóg daa jàpp ne sañ na ko naka la ko def ba noppi ñu xamal ko ne ko nii nga def gëni kooku moom day fay rek waaye alamaan ay daan du ko ci fekk loolu nag mën nañ koo misaale yu baree bari la waaye mën nañ koo joxe benn misaal rek mi ngi mel ne buñ ne ku tukki ku ne ci sariya mën naa bañ a woor loolu lañ wax kuy tukki ku ne sañ naa bañ a woor waaye ci kaw nag mu nekk tukkit wàññi maanaam fa mu jógee ak fa mu jëm mat na 72 kilomètres dégg nga ci wax yi ji gën a wóor am na beneen wax boo xam ne moom 89 kilomètres la wax ndax Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu da cee defoon ñaari nattale benn bi daa waxoon 72 kilomètres 71 sax kilomètres yu tegal ay mètres 71 kilomètres yu tegal ay mètres beneen bi mu daal di wax 89 kilomètres yu manqué ay mètres waaye ñaari boo ci sukkandiku baax na waaye xam naa bi ñëw ci xoratul wax ni muy téere définition bi daal mënees na koo doyloo mooy nettali bi ma njëkk a wax mooy 70 kilomètres yi distance boobu mooy bi nga xam ne nit ki bu dee tukki fa mu jógee ak fa mu jëm mat ko mooy 72 kilomètres mën naa bañ a woor loolu la sariya wax waaye bu fekkee da koo manqué 10 kilomètres rek lay tukki wala 20 kilomètres moom daa war a woor bu jóge woon fii nag tukki distance boo xam ne matut 70 yooyu ñuy wax xëy na fii ak Mbàkke la wala fii ak Jurbel tax mu daal di dog ñu wax ko mu ne jàpp ne damaa jàpp ne tukki yëpp a yem kooku kon njuumte la def xelam moo ko nax waaye dëgër bopp dafa ko jóg lu mel noonu nag bu ko daloon moom day fay rek waaye du ko faara kon ki dog te tay ko lañ wax kooku day fay day def alamaan waaye bu fekkonte ne nag moom njuum na dafa juum ci dégg-déggam xëy na ci sariya yu mel noonu ko jumloo ba tax mu daal di dog kooku la ñuy tudde taawilul xarib kooku moom fay du ko ca kafaara du ko ca fekk ay daan du ko ca fekk la ko cay fekk mooy fay rek bu ko defee kon lekk ak naan noonu lañ ko waxee ci sart nag mu defee ko ci gémmiñam ni ñu ko waxee léegi wala mu génne man nii waxoon naa ko tatay ko donte da doon xalaat ba génne ko sax wala mu yàq yéene ja woor ba ci digg bi mu ne yéenetuma loolu nag mi ngi mel ne mu gisu ñam ni ma ko waxee léegi am yéene lekk ca bu wér a wér yooyu yëpp bu ko defee te tegu ko ci taawilu xarib googu ma wax mooy tegu ko ci kaw rek ne jamaa jàpp ne sañ naa ko xëy na da koo def ngir dëgër bopp ak ñeme yàlla daal moo tax mu def ko kon boobaa day fay day kafaara bu fekkee nag ba mu koy def xëy na ak ñàkk xam ak ko yóbbu wala xeetu mel noonu loolu mooy taawilul xarib kooku moom day fay dégg nga day fay maanaam day fay rek bu fekkee ci taawilul xarib la moom tegewu ca day fay bu doon ci taawilul baxit nag day fay day kafaara kon yii ma wax yëpp daal jàppal ne bu ko defee dañuy xool ndax taawilul xarib moo ko waral wala taawilul baxit bu dee taawilul xarib wax naa ko léegi mooy daa jàpp ne sañ na ko waaye njortam moo ko nax daa jàpp ne sañ na ko waaye njortam ak xëy na ñàkk xam moo ko sànq ba tax mu def waaye dëgërut bopp kooku day fay waaye du kafaara bu doon taawilul baxit nag moom day fay day kafaara lan mooy taawilul baxit nag yu bari la waaye mën nañ ci joxe benn misaal mi ngi mel ne bu ñu ne kuy tukki ne sañ naa dog xam nga damaa wax léegi ne ci taawilul xarib moom daa tukki dog waaye nag tukki na ba noppi daal di dog
ñu xool diggante bi ndekete ma tut distance wàññi waaye moom daa jàpp ne mat na ko ba tax mu daal di dog kooku taawilu xarib la. bu toogoon këram nag daal di dog xaar te demagul fenn loolu mooy taawilu baxit waaw taawilu xarib moom dem nga tukki waaye distance bi mu matul doxu wàññi yow nga jàpp ne mat na ko tax nga daal di dog kooku da ngay fay waaye doo ko xaar soo dogee ci tukki nag demagoo mu noppi dog xaar te demagoo fenn nag kooku la ñuy tudde taawilu baxit kooku da ngay fay da ngay kafaara moom bu dee taawilu xarib bee nag fay doo nga lay war. am na yeneen masala yuñ ci mën a misaalaat yu bëree bëri waaye loolu rek lañ ci waxe pour misaal. غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد